rabbi ishrah li sadri. Bismillahi rahmani rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa khayri khadimihi. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. sëñ Maam Cerno maa ngi lay ziar bu baax ak sa mbokk yu baax yi fi ne yëpp ak sëñ Maam Cerno mu sëñ Mbàkke Anta ak sëñ Saalihu ak mboolem kilifa yi ci jotaay bi yëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte lool ci fekk jotaay bi di jotaay boo xam ni man damay bëgg lool ci fekke ko am xel mu dalit ne yàlla rek moo ko sabab moo tax am xel mu dalit ne sellal rek moo ko lal ndax Sëriñ Cheikh Khady ba ko gën a sàkkoo ci moom daa mel ne dañ ko bëggoon a sant moom ci boppam waaye mu ne leen ngeen ko def guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ci waxtaane saxaaba yi. yàlla na ko yàlla fayal tey insha allahu taala lu fas yéene waxtaane kenn ci saxaaba yooyu muy Xaalid ibnul Walid. Xaalid ibnul Walid di saxaaba bu mat a waxtaane ci jamono ji rawatina ndax da doon borom pastéefu. Xaalid xam ngeen ni lim dund ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëriwut ndax moom ci atum juróom-ñetteel gi ci gàddaay gi ci la jébbalu ñaari at gën jàppari dafa def ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi wuy ji boromam kon ñaari at rek moom la liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu def lépp ci lu ko def. te gis ngeen aw turam fi mu àgg yéen daa mel ne ñeenti saxaaba yi rek ngeen waxtaane teg ko ci ñeenti xulafaa raasidiin rek ngeen waxtaane teg ci Xaalid ibnul Walid te moom kat ci ñu mujj dugg ci lislaam bi la bokk kon loolu ak njàmbaaram ak pastéefam moo ko àggale foofu ku mel noonu mat naa waxtaane lool. te loolu dañ ko gis bu baax ci waxtaan wi insha allahu taala. Xaalid ibn Walid xam ngeen ne bàyyam kuñ xam la ca Makka bàyyam mooy Walid ibnul Mughira. Walid ibnul Mughira nekkoon ki jiite Banu Maxzum di doomi Abdullah ibnu Umar ibnu Maxzum ibnu Yaxadata ibnu Kaab moo doon bàyyi Xaalid ibnul Walid. yaayam Asma ñu di ko wax Lubaaba as-Sughra di doomi Xaarisul Hilaliya di mbokkum soxna Maymuna yaayam ak soxna Maymuna mi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon ñoo bokk baay. ba tey yaayi Xaalid ibn Walid moo Ummul Fadli mi nga xam ne moo nekkoon soxna sa Abbaas ibnu Abdul Muttalib ñoo bokk baay ba tey. ba tey yaayi Xaalid ibn Walid moo soxna Jaafar ibnu Abi Talib ñoo bokk kon Xaalid ibn Walid dañuy gis ne famille bi mu bokk ak famille bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk benn lañ. mi ngi gane àdduna njëkk gàddaay gi fanweeri at ak juróom-ñeent nga xam ne bi ñuy gàddaay fekk na ko moom fanweeri at ak juróom-ñeent ca Makka nag la juddoo. waaye mu doon koo xam ne li gën a fës ci moom mooy njàmbaar ci xare rawatina dafa mënoon a jiite ab xare armée bu mu jiite buñ xeexee mooy gañ. Xaalid ibn Walid mooy koo xam ni
nee na fekk na téeméeri xeex yoo xam ni bu ci ne moom moo jiite xare ba wala doon ci jiite wu ko itam waaye yam fekk téeméeri xeex yi fekk yépp dañoo gañe mësta ànd ci xare te moom ñam àndal gañewuñ ba mu duggagul ci lislaam ak bu mu duggee ci lislaam itam li ko waroon mooy doon boroom xel mu leer te ñaw te am li ñuy wax expérience ci wàllu xeex te mënoon a teg plan wu guerre te itam stratégie yi ñuy xeexee da ko xamoon rawal ci ñu bari ci jamono te itam bokk na ci li ko gën a dimbali wax ne ni mooy ku ñu masaa di xeexal du xeeb ñooñee xam nga xeex li ci bon mooy xeeb yi ngay xeexal waaw Màkka ca Badar loolu lañ defoon jullit yi dañoo xeeb jullit yi boobu jullit ñi ñetti téeméer rek rek ñoom ñu ay junni ñu ne ñii moom amuñu solo nañ dem faagaagal leen rey suñuy nag def fa jaloore joo xam ne arab yëpp danañ ci doxee wet noonu nga xam ne kenn du la yabati yàlla dogal bañ demee mbir mu wëlbati gaa yi da nga am def ci ñoom jaloore ñoom Xaalid ibn Walid ne bokk na ci liñ fese woon mooy moom ñu mën a tase luñ néew ak luñ bari du ko woyofal te itam dafa farlu woon ci ñi muy xeexal mu fexe ba di xam ñam war a jàmmaarloo ñu mu doon am ay agent secret ak yu dema noonu daa jëfandikoo pexe guerre yëpp itam bu song jotee ak bu dellu ginnaaw jotee ak bu maslaa jotee ak bu dóor bu metti jotee yooyu yëpp ak léeg-léeg muy def pexe yoo xam ne day tax waa ñam yi xeexal ñëpp tiit ci ay pexem loolu moo tax mu doon jàmbaar yi xeex yoo xam ne xeex bu mas a bokk rek ñam àndal ñoo gañe ba mu duggagul ci islam ak bi mu ci duggee wax na ni itam di tax mu mënoon loolu mu njàmbaare woon ci wàllu bu nga xam ne moo gën a fës ci dunda moom wàllu jàmbaar ci xeex mooy dafa juddu ci famille boo xam ne ñoom ay jàmbaar lañ bàyyi Walid ibn Mughira ku ne xam ne nag yéefar la moom boo xam ne alxuraan doon na ko ba tey waaye nag ca Quraysh ñoom jàmbaar la woon ci ñoom ju mag ñépp xam gis ngeen bi ñuy wax naan bi yéefar yi wax naan lawlaa nuzila hada alquranu ala rajulin min alqaryatayn azimin booba Walid ibn Mughira lañ ci jublu ak Urwatu ibn Mas'ud as-Saqafi mooy dañuy wax ne alxuraan bi ak yàlla lii mu yónnee ki mu ko yónni moo nu jaaxal koo xam ne daanaka nun tekkiwul dara ci noonu maa ngi déglu ci baat bi bu ko yónni woon ci ñaari gaay yi Walid ibn Mughira ak Urwatu ibn Mas'ud boo ñëpp topp ko ndax ñoom ay kilifa lañ ñu ñëpp wet waaye nag sëñ bi nga xam ne day nga am mbubam daa woyof kooku ginnaaw moom la yàlla yónni ko moo tax mën nañ cee dugg Walid ibn Mughira moomu mooy bàyyi Xaalid ibn Walid nga xam ne moom doon ku tab ku bari njàmbaar te dëgër alxuraan sax gis nga bi ñu koy melal ci aaya yam wàcce ci moom da ko melal ci ak dëgër moom sax dara wax ne man ñaari xol laa am ñaari xel laa am waaye loolu alxuraan daa ñëw weddi ko ne ko maa ja'ala Allaahu li rajulin min qalbayni fii jawfihi suñ borom melal ko ci utullin mooy ku dëgër te diis te jafe ngër kooku nag moo doon bàyyi Xaalid loolu moo tax kooku kum yar jàmbaar rek nga mën a war a doon bàyyi bu ndaw moom la daa Hicham nga xam ne moom bis ba mu faatoo dañ ci doon date xam ngeen ne maanaam faatu ko dëkk bépp dañ ko yëg ba di ci date seeni dat am na beneen bàyyi bu ñuy wax Al-Faki ibn al-Mughira moom it ku ñëpp xamoon la ku ma saa ñëw ci dëkk ba daanaka moo lay ganale moo lay dalal amoon na beneen bàyyi bu ñuy wax Abu Xudayfa moom it keroog bi ñuy werante waa Màkka ci Xajarul Aswad kan moo koy teg ci palaasam ci Kaaba gi bañ ko tabaxaatee moom bokk na ci kenn ci ñi jàppoon ci mbalaan ma nga xam ne moom lañ tegoon
doj wa ngir dugal ko ci fa mu war a dëkk muy dem rek kon moom ci foofu la bàyyi ko moom Xaalid ibn Walid dund na juróom-benn fukki at ndax bi ñuy gàddaay fekk na ko mu am fanweeri at ak juróom-ñeent te bi ñu ginnaaw gàddaay gi ñaar fukki at ak benn ci atum ñaar fukki at ak benn ci la faatu ñu denc ko ca Hims ci wax ji gën a wér ca Iraq ci ak bokk moo ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy daje ca ki ñuy wax Murra ibn Lu'ay Xaalid ibn Walid di koo xam ni ma ko waxee dafa judd ci ak njàmbaar ndax moom famille bi mu bokk dañoo am lu ñuy wax xubba mooy fi nga xam ne fi la armée yi Quraysh di daje di def seeni entraînement jamono sax am na jamono yoo xam ne moom moo jiite camp boobu nga xam ne fi lañu entraîné ci Quraysh ñu ko xubba ñoom lañu ko doon tuddee ca ba muy nekk gone wax na ne mas nay bëreeg Omar ibn Khattab ndax ñoom ñaar ñoo xaw a maase ci at Omar ibn Khattab bi ñuy gàddaay fekk na ko am ñeent fukki at kii moom fanweeri at ak juróom-ñeent kon benn at la ko Omar magee wax na ne ba ñuy nekk gone nag dañoo mas a bëree biñ léewtoo rek diir bu néew Xaalid jeggati Omar te du ko teg ci suuf ba tànk bi dafa damm moo xam tànk bi dafa damm kon nañu gis ne Xaalid mu yàgg naa nekk jàmbaar mu nekkoon koo xam ni ku amum xel la moom Xaalid ibn Walid ku amum xel la te liy firndeel xelam mooy ni mu duggee ci lislaam moom moo ko nekk lii boppam wax ni dafa seetlu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ dalee xeex ak moom ba léegi daanaka xeex bu nu xeex mooy gañe mu seetlu itam jikkoom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak daraja ji ko yàlla defal nga xam ne ni ko nit ñi nongule ak mbaax gi nga xam ne moo nekk ci moom ak positif bi nga xam ne ñi ko gëm moom la ñu am loolu lépp nee na ma seetlu ko seetlu itam jàmbaar gi ne ci moom ndax mës na deltu ginnaaw moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lépp nee na bi ma ko seetloo ci la tàmbali lislaam di dugg ci sama xol ndànk-ndànk fa mu duggee ci xolam nag mooy ci li ñuy wax Xudaybiya mooy biñ gàddaayee ba am juróom-benni at xam ngeen ne suñu borom da wax ci alxuraan inna fatahnaa laka fathan mubiinan fathu boobu nag nga xam ne Yonent bi daa gis ne da ko gént ñu wan ko ne dana dugg Makk ubbi ko ci juróom-benneeli at mi ci gàddaay bi ci la wax saxaaba yi ne nañ dem ngir dem Makk ngir umra ji wala ngir aji wala umra bokk waaye lu ci mën a xaw bañ demee ba jub Makka ca fi ñu wax Xudaybiya waa Makka ñoom ne Yonent bi du fi dugg ci dëkk bi wala bu fi naree dugg xeex ak moom lañ def bu nu gañee mu doog a dugg bu nu ko gañee nag mu xam te Yonent bi boobu ba muy dem te mi ngi ànd ak lan junni nit ak juróomi téeméer kese te waa Makka boobu bari nañ léegi nag xam ngeen ne loolu ci la yónni Seydina Ousmane ci biir dëkk ba Seydina Ousmane demee ay fan xamuñu ci moom dara ñu siiwal ne faat nañ Yonent bi woo gaa ñëpp ne leen kaay leen jaayante tey jekk ci dee ndax Ousmane buñ ko faatee faw ñun ñëpp moom nu xeex ak waa Quraysh buñ faatu ñun ñëpp it nu xam gaa yëpp jaayante waat mooy laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta sajara bañ jaayantee moom Yonent bi daa teg beneen loxoom ne Ousmane laa jaayanteel bii waaye loolu ginnaaw ba ñoo xam ne Seydina Ousmane faatuñu ko yàlla dogal waa Quraysh yónnee ci Yonent bi ne ko dañoo bëgg nag ñu waxtaan ca biir waxtaan wa dañoo signé ay accord bi mooy ren da ngay dellu Madina doo aj doo umra da ngay dellu Madina ba déwén nga doog a ñëw boo ñëwee ne nun waa dëkk bépp ñu génn dëkk bi bàyyi la nga def sa umra bu ko defee itam ñu boole ci fukki at
ci la accord yi yem fukki at la ñuy dox yoo xam ni jàmm la ñuy seq duñ xeex ak yow doo xeex ak ñun doonu song duñ la song ku dawee ci nun nag waa Màkka ñëw ci yow nga delloosi ko ci nun waaye ku dawee ci yow ñëw ci nun nag duñ ko delloosi yonent bi ne leen nangu naa moo tax loolu saxaaba yi mer Seydina Omar ne ko nun ginnaaw Seydina Omar boobu xaw na maanaam ndax dafa wax yonent bi ne ko yow xanaa du yàlla la yónni mu ne ko ah kay yàlla ma yónni xanaa waxoon woon Seydina Omar ne ko xanaa waxoon woon ne dañuy dugg Màkka ubbi ko yonent bi ne ko maa leen ko waxoon de mu ne ko léegi nag yonent bi ne ko ndax waxoon naa la am man at lañ koy def mu ne ko loolu de waxoo ko woon loolee nag ba mu jàllee alxuraan da ko tuddee fatxu fatahnaa laka fathan mubiinan waaye fatxu boobu noonu ko alxuraan waxe noonu demee ndax loolu moo sabab ñaari at yi ca topp lu mat ñaari junni nit dugg nañ ci lislaam ginnaaw ca fatxu Màkka ak ginnaaw sulhu Xudaybiya boobu Xaalid ibn Walid nag sulxu boobu ak accord boobu ñu signante ak Xudaybiya moo sabab ak duggam ci lislaam ca déwén sa ca la yonent bi doog a ñëw def umraam ba àggal ginnaaw ba mu dellu Madina ba ci tegee ñaari weer nag ci la Xaalid ñëw jébbalu Xaalid nee na mbir yooyu xew foofu ci digganteem yonente bi ak waa Quraysh dama ci doon xalaat ba mujj gis ne daal lislaam jii daal neexul ba neexul mooy dëgg ma yëg ko ci sama xol bu wér ma waxtaan ceeg nag doomi Abu Jahlin yi waa Ikrima ibnu Abi Jahlin ne ko Ikrima mbir yi daal sa waay neexul ba neexul suñu waay ji dañu woote dëgg la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñun ñëpp xam ne kii du ab waykat du ab jabarkat itam xar baax yi feeñ ci moom mbirum yàlla la te itam lii muy woote itam ku ne xam ne dëgg la wax dëgg yàlla ba mu ko dalee woote ba léegi bis bu ne ñuy gis luy firndeel na dëgg la kon daal man sama xel daal daa nekk ci dem toppe ko Ikrima nee na Xaalid nee na bi ma waxee loolu Ikrima daa xam moom ndax ku toll ne Xaalid ibn Walid ak ni xel mi mel ak njàmbaar bi nga xam ne xale bu mu dem mooy gañe kooku buñ ko naree ñàkk xam nga loolu day rëy ci ñoom nee na moom dara da xam moom Ikrima ba mu ximbalikoo nag ne ko Xaalid mbaa dangaa nar a bàyyi suñu diine ji dem toppi Seydina Muhammad mu ne ko kay loolu laa naa ndax gis naa ne daal yàlla daal mooy dëgg nag moom Ikrima nee na Ikrima ba jógee jotaay bi Ikrima siiwal wax ja ba mu àgg ci borom dëkk bi muy kan Abu Sufyaan woolu Xaalid ne ko waaw Xaalid li may dégg dëgg laa mu ne ko kay noonu la demee de man di wax dëgg yàlla fi ne sama xel ngi ci dugg ci lislaam nag moom Abu Sufyaan tàmbali ko xupp ne ko boo ci duggee de bu soobee yàlla sa bakkan ci boobu xaj na ci yàlla dogal Ikrima ma ko doon boole moom it wax Abu Sufyaan ne ko nag ginnaaw moom daa def ba tànn moom dugg ci lislaam bi ko ci gàllankoor loolu nag wax dëgg yàlla du xalaat nañ ko bàyyi wala moom bu ngeen ko naree gàllankoor man mi damay ànd ak moom dugg ci lislaam ci guddi googee guddi keroog Xaalid nee na ca la ràngoo jeeseem waru fasam wuti Madina Munawwara ba muy dem nag ci yoon bi loolu ci weeru safar la ci atum juróom-ñetteel ci hijriya ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu dem ci yoon bi ci la taseeg Omar ibn al-As moom ku ñëpp xam ci xelam mu rëy ak njàmbaaram ci wàllu xare ak ku ñuy wax Usmaan ibn Talha te leen taseeg ñoom ci yoon wi ñoom it ndekete ñoom it la Xaalid yëg-yëg nañ ko ñu bëgg a jébbalu ñoom it ñu dem Madina Munawwara ci bis bi njëkk ci weeru safar ci juróom-ñetteeli at ci gàddaay gi tolloog atum 629 ci juddu Yonent bi juddu Seydina Isa kon accord yi waa Quraysh signé woon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy jàmm jooju fi ne gis nga ci la ñuy ñëpp dugg ci lislaam loolu message bu am solo la mooy jàmm ci la lépp xaj fitna ak xoqatal nit ki lu tax mu nekk ci li nga ne nit ki lay tax mu ànd yow ci li nga ne woote jàmm lay doon ak bàyyi koog sagoom loolu la ci jàngee
Xaalid nee na bi nu demee nu daal di jébbalu waaye nee na bi nu agsee dañoo nuyoonte ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo nuyoonte ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk nag Xaalid sax wax na ne am na yeneen mbir yu xew mooy bii lii lépp amee dama sama rakk mbokkam Waliid ibnul Waliid ibnul Mughira moo njëkk a dugg ci lislaam keroog bi Yonent bi ñëwee Madina Makka def umraam ba dellu nag fekk Waliid boobu dugg na ci lislaam ca la ko Waliid bind ab leetar ne ko Xaalid seetaatal sa bopp ak sa xel yow de benn bis fan yi damaa toog ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ma ana Xaalid duggagul ci lislaam ma ne ko déedéet mu ne ma ku mel ne Xaalid day wërtoon na réere lislaam te bu ñëwoon ànd ak noonu day njàmbaar gi muy def mu di ko def ànd ci biir lislaam dinaa ko defal lu rëy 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 loolu la Waliid wax mag gi Xaalid nee na loolu lettre boobu dañ sama rek ji dama ko yónnee fekk moom moo ko njëkkat bu ci lislaam nee na loolu lépp bi mu àndee nag moo tax ma sawar ci del rawatina nag mu ne ma Yonent bi muy fàttaliku bay wax ne bu duggoon ci lislaam ak yooyu nee na loolu bokk na ci li ma gën a sawar lool ci ma dugg ci lislaam nee na boole ci itam guddi googee noonu ne damaa tëdd boobu muy waaj a dem ci Yonent bi damaa tëdd guddi gént nekk ci bërëb boo xam ne daal lëndëm këriis xat lool metti lool boole ci ñu jekkee ko rek ñu ubbil ma aw yoon woo xam ne wu leer la wu naat wu féex ma jaar nee na bi ma xëyee seeti Abu Bakar Siddiq ma nettali ko sama gént gi Abu Bakar daa mënoon a firi gént mu ne ko yow day boo duggee ci lislaam dugg gi nga dugg ci lislaam mooy mbedd moom yi nga gis nga xam ne mooy jàmm kéefër gi nga nekk nag mooy barab bu xat bu metti boobu yow nga gaaw tuub yow Xaalid loolu nee na yooyu yëpp bu mu àndee ci daa dugg nag dem jébbalu ji ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy demit waxtaan naag Safwaan ibnu Umayya nga xam ne boobu bokk na ci kilifa Quraysh ne ko man day damaa bëgg a jébbalu Safwaan ne ko man day Xaalid jébbaluwuma te itam bu fekkoon ñëpp jébbalu nañu te man du ma jébbalu Xaalid nee na ma xam ne moom ginnaaw ay mbokkam dañ leen rey ca Badar loolu ko naqari ba léegi ca Badar ci lañ rey mbokkam ak baayam yooyu yëpp fa lañ leen rey Xaalid nag nee na bi mu ñëwee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jébbalu Yonent bi kanam gu leer laa fekk ci moom mu nuyu ko wax assalaamu ala nabiyillah nuyu ko daal di wax ne ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu wa annaka muhammadun rasulullah nee na bi ma ko waxee Yonent bi dane alhamdulillahi alladi hadaka maa ngi sant yàlla bi nga xam ne moo la gindi ne ko yow day xamoon naa ci yow xel moo xam ni jàppoon naa ne xel mi lu baax rek ci la lay yóbbu lu la yóbbu dara ci kéefar ndax boroomu xel day xalaat ku amutum xel nag mooy sóobu rek nga xam ne moom lu mu gis noonu la waaye boroomu xel toujours lu mu ne da ci xalaat dégg nga Xaalid daal di wax Yonent bi ne ko maa ngi jébbalu kat waaye am na mbir moo xam ne bëgg naa moom nga leeral ma ci mooy man li ma def ci jullit yi moom bari na yow mu Uhud moo ki sonal jullit yi moom moo paagagal jullit ñi daanaka Xaalid ibn Walid Uhud gis ngeen la ca xew Xaalid moo ko saw ak yeneen i mbir yu baree bari yoo xam ne def na ko nag man li ma def bari na léegi nag loolu dama bëgg a xam nu muy demee Yonent bi ne ko al islaamu yajubbu maa kaana qablahu man lislaam day far boo xasee dugg rek la weesu lépp far na kenn du la toppati dara loolu noonu la duggee loolu nag boo ko seetantalee dangay gis ni ku amoonam xel la ndax xel mi moo ko yóbbu ci xalaat yooyu ba ni mu duggee ci lislaam mu nekk koo xam ne itam bi mu duggee ci lislaam Yonent bi xare bu ñëw daanaka moom la ci jiital moo ko Umar ibn al-As moom ndax seen njàmbaar ci mën a xeex ak xam pexe yi ñuy xeexee ginnaaw Yonent bi tam gis nga Abu Bakr Siddiq moom la jiitaloon ci bi ñuy xeex ak ñi génn ci diine
ndax boobu dafa wax ne Xaalid dama dégg yonente bi wax ne sayfun min suyufillahi sallahu llahu ala alkuffar jeesi la ju yàlla bocc ci kanam yéefari yonente bi moo ko tuddee woon noonu sayfullahi almaslul moo tax Aboubacar jiital ko ci biir ci armée bi mu jiite xeex yonente bi ci dundam am na bërëb yu bari yu mu ko dénk ay état yoo xam ne moom la fa fal mu di ko àtte bari na itam xeex yoo xam ne moom la ko jiiteloo bari na itam mbir yoo xam ne ñëpp dañ koy ragal moom la ci doon yónni ci misaal rek keroog bi ñu ubbee Màkka xam ngeen ne xërëm yi Laata ak Uzza ak xërëm yooyu dañu leen waroon toj waaye xërëm yi ay seytaane ñoo làqtoon ci biir xërëm yi fi ne xërëm yi da nga daa dem ñuy wax yow léeg-léeg loolu xërëm bi waxul xërëm bi moom aw doj la rek mu ne màkk fi mu ne moom mënta wax mënta yëngutu waaye seytaane mooy nekk ci biir doj yi wala ci wet gi di wax ak yow ñu daa indi ay lekk ki naan di ko teg ci wetu xërëm bi seytaane yi moo koy lekk wala mu jël ko yóbbu ngir ñu gaa yi gën a dolli fu ngëm keroog nag bi ñu ubbee màkk nag ñu war a toj xërëm yooyu mën nañ ne xërëm ye am na ñett yoo xam ne Xaalid da ko toj te yaakaar naa ñeent lañ woon wala yu dem noonu waaye Xaalid moo toj Uzza nga xam ne Hawazin ak Banu Sulaym moom lañ doon jaamu ñoo ko doon gàdde ko boo ko yonent bi yebal dana ko boo demee loo mën a gis rek na nga xam ne seytaane la Xaalid ba mu demee daa gis ñu jékki-jékki bi mu demee ba tàmbali nar toj dafa jékki gis jenn jigéen ju ñuul kukk gàtt tuut kawar gi muur ko ci wet yëpp mu yor ay ween yoo xam daa génn ba kenn mësu ko gis taxaw maanaam Xaalid bi mu dóoree benn semmi rek la ndaw si génn ñuul kukk gàtt tuut xam nga kooku mën naa tiital ku ne waaye Xaalid faalewu ko daa continuer rek di coob xërëm bi di dóor ci tànk yi dóor ci bopp bi ba xërëm bi daanu maasaloo ndaw sa yuuxu ne ko zahabatil Uzza fala Uzza ba'da yawm ne ko Uzza dem na Uzza mooy ndaw si mooy seetaane soo si noonu moo nekkoon Uzza maanaam moo nekkoon ci biir xërëm bi ne ko nag fi ne dem naa ginnaaw toj nga fi Laata itam man wax nañ ne moo ko toj moom Xaalid ibn Walid keroog ba mu tojee Uzza wax na ne buy toj day wax ne yaa Uzza kufraanaki laa subhaanaki inni raaytu llaha qad ahaanaki maanaam bu njëkk dañ ko daa màggal di ko jaamu di ko wax subhaanak waaye da ko wax ne tey moom maa ngi lay weddi du ma tudd sa sell xam naa ne baaxoo ndax yàlla tey doyadal na la ñoo ngi lay toj fi ne noonu la ko doon wax ba mokk mux ba tey bari na foo xam ne moom ci la moom Xaalid la ci yonent bi daa yebal lu mel ne Banu Xuzayma nga xam ne wala Jusayma maanaam giir koo xam ni boo ko fa yonent bi yabalee Xaalid nag dafa tàngoon bu ñëwee moom daanaka day faagaagal ñëpp rek moom dëkk moom du bàyyi kenn keroog ba mu génnee ca xare boobee yonent bi ci boom daa mujj di wax naan allahumma inni abraw ilayka mimma sanaa Xaalid tey day lii Xaalid def wax dëgg yàlla ànduma ci yàlla de na nga xam ne dañ talu naa ci biir Xaalid def ndax Xaalid boobu daa dem daanaka rey faat góor ñëpp rek nekk noonu itam gis nañ Muuta mooy ci ca génne jullit ñi booba ndax booba yéefar yi muy romain yi mat nañ téeméeri junni te boobu jullit ñi ñoom ëpp ñu ñeenti junni ñu dem drapeau bi ka ko njëkk a yor ñu cor ko mu daanu ñaareel ba ka ko ñoraat moom it ñu faat ko ñetteel ba ñeenteel ba nag mooy Xaalid ibn Walid moom moo jël drapeau bi raayal ba mu ko jëlee nag dafa def pexe ndax téeméeri junni ni 100 000 personnes bëgg a daje 4000 personnes kese xam nga loolu du sotti Xaalid dafa def ay pexe di def dafay def xaaj mbir mi ay xaaj am ñoo xam dañuy dem songu yenn gars yi ñoom arrière daw wuti Makka arrière lu sori bu subaa yeneen gars yi daw songaat ñu jàpp ne gars yi fi yeneen ñu bees ñoo ñëw ñee ca des gaaw dara ñuy rocc ko ba dellu ginnaaw ba àgg Makka waaye loolu yonte bi mu àgg na leen yéen gañe ngeen
loolu nga ñaay la ndax bu ngeen fa toogoon ni ñëpp bañ faat leen ni ñëpp xam ne loolu lislaam yi day tas moo tax Xaalid ku amoon ittihaad la ci wàllu xeex nekk noonu itam bu ñëwee ci jamono Seydina Abubakar wax naa ne moom la Seydina Abubakar jiitu doon ci xeex bi rawatina bi ñuy xeex ak ñi génnoon ci lislaam waaye Xaalid moom it da caa def ay mbir yoo xam ni maanaam moom Seydina Omar dafa daa taxaw ne Seydina Abubakar kii nañ ko fon ndax moom ni muy rayee nit ñi ëpp na ndax Xaalid moom da wax dëgg yàlla du la jekko du la yërëm moom dëkk bu mu dugg ñooñu am gal moom Xaalid ibn Walid ki ñuy wax Maalik ibn Nuwayra keroog ba mu ko faatee keroog la Seydina Omar taxaw wax Seydina Abubakar ne ko kat Xaalid folli ko yàlla dogal Seydina Abubakar ne ko Xaalid du ma ko folli ndax yonente bi moo ne woon jeesi suñu borom la te moo ko faloon it man moom du ma ko folli ko moo tax Seydina Omar bi mu nekkee xalifa moom dafa folli Xaalid fekk booba armée bi ña nga saam yi ñuy wax Syrie tey ak Palestine yooyu waaye Xaalid ku jàmbaar la bi lettre bi ñëwee wax ne Xaalid fol nañ ko léegi jiiteetul armée bi Abu Ubaydata moo ko jiite Amir ibnul Jarrah Xaalid daa dellu doon simple soldat ñu di ko digal muy def te moo jiitu woon armée bi doonoon commandant bu mag bi waaye biñ ko waxee ne ko fol nañ daa dellu benn soldat rek yor jeesem fu ñu ko ne xëyal bu xëy bu nekku gont mu gont loolu ak njàmbat dëgg la borom pësteef bu moom man loolu nga xam ne koo xam ne yàlla rek a tax muy def wax ne Seydina Omar li tax mu folli ko ñaari mbir la am na ñu ne ni mu tare woon ak ni mu doon reyee moo metti waaye li Ibnul Awn wax ne Seydina Omar dafa wax ne dinaa ko folli ngir mu xam ne yàlla diine ji lay jàppale waaye du Xaalid ndax Xaalid booba ginnaaw xale bu mu dem mooy gañe mën naa jàpp ne man maa tax ñuy gañe loolu lay bañ ci moom am na ñu ne loolu moo tax Seydina Omar folli ko am na ñu ne tar gi mu taroon moo tax Seydina Ali wax ne ni itam laaj na Seydina Omar ne ko lu tax nga folli ko Seydina Omar ne ko Xaalid daa tabe xam nga soldat si boo ko jiitee yaa yor xaalis bi maanaam fu ñu ubbi lañ fa jële lépp alal yëpp yaa ko yor te Xaalid daa tabe day joxe rek léeg-léeg gaa yi ñëw defal koy way day nga am muy joxe rek léegi nag ma xam ne bu ma dindi woon alal ji ci moom bàyyee ko njiit gi kese mën naa mer moo tax ma jëlandoo ñaar yëpp rek alal jéeg rek maanaam folli ko waaye lu ci mën a xew loolu mel na ne mooy wax ji gën a dëggal ndax keroog bi Xaalid faatoo Xaalid bàyyiwu fi dara mën na ne wenn fas la fi bàyyi bi mu faatoo ak jeeseem ji mu yoroon ak benn surga bi ko doon bi mu daa àndal wax ne Seydina Omar bañ ko dencee ba noppi dafa wax ne yal na yàlla yërëm Abu Suleymaan muy Xaalid ibnul Walid ndax kat li ma jotoon ci moom amul dama jàppoon moom daa denc alal wala muy kii alal waaye naka te moom kat yorul dara fekkee lii rek la fi bàyyi Xaalid ibnul Walid noonu la meloon ci ak njàmbaar moom wax na ne soldat si bu leen masaa jiite da leen def daanaka ñeenti xaaj wala juróom day am xaaj bu mag ci soldat soo xam ne dañuy nekk ci njëlbeen bi mu wut benn xaaj boo xam ne dañuy nekk ci ndeyjoor ak xaaj boo xam ne dañuy nekk ci càmmoñ ak xaaj boo xam ne dañuy nekk ca ginnaaw ak xaaj bu nekk ci digg bi nag nga xam ne wet gu ne dañuy song noonu la doon def noonu la def ba daaneel nguuri Perse yi ak nguuri Roma yi yooyu yëpp Xaalid ci njiitam jiite gum jiite armée ji ci lañ daanoo xeeti nguur yooyu yëpp nekk noonu itam Xaalid bu ñëwee ci ak diineem ak ragal yàllaam doon ku dëgër ci wàllu diineem ku am pas-pas la woon moom Xaalid ibn Walid bokk na ci li wane pas-pasam mooy xërëm yooyu moo wax nañ ko toje ku ne xam na ne loolu ngëm gu dëgër moo ko may mu mën a def toje ko nekk noonu itam Xaalid ibn Walid wax nañ ne wóolu gu mu wóolu woon yàlla àgg na ci bis ni Qays ibn Abu Hazim nett li
wax ne Xaalid xam naa ci moom ñaar benn bi mooy dañ ko indil posen mu laaj ne lii lum doon ñu ne ko lii posen la mu ne jox leen ma ko ñu jox ko mu ne seet ci naan ñu di ko xool mbir mi deful dara ci moom mujjul fenn kooku borom fas déew doon loolu wax ne dafa am benn jigéen boo xam ne wax ne sax moo ko doon moytuloo ne ko lii posen la neen ko moytu mooy leen ana posen bi ñu ne ko mi ngi nii mu ne jox leen mu ne bismillah daal di koy seet ci naan posen bi loolu day dafa gëm yàlla positifam xam ne yàlla rek mooy jëriñ yàlla rek mooy lor loolu moo ko waral te Xaalid kat ñu xam ci leen mooy moom wàllu jaamu yàlla yii nii du ko ci sori woon moom xam-xamum diineem demul doon noonu fi ne tey saa yu gàtt yi bu ko daa gàtt ay isage suuf si dati ak yooyu noonu bu ko tar rek léeg-léeg nga gis mu gàtt moo tax buñ armée bi day wax ñeneen ñu jiite waaye positif la amoon ak nongul yonente bi ak dëgër ak wóolu yàlla moo tax positif boobu nag mooy maye yàlla dëgg-dëgg mooy himma yitte ju kawe gis nañ Xusayma wax na ne Xaalid fekke naa ñu indil ko mbuus boo xam ne sàngara la def mu ne allahumma ij'alhu asalan fa saara asalan mbuusu sàngara de mu ne yàlla na ko yàlla soppi lem fa saase bu ñu gis muy lem loolu yëmu na ci Xaalid ibn Walid jërëjëf bokk na ci lii firndeel ak ragal yàlla mooy moom mas naa am soxna soo xam ne da ko bàyyi da ko fase ñu laaj ko lu tax mu ne moom kat damaa nekk ak moom diir bu yàgg te musuma gis benn musiba dal wala benn balaa ginnaaw moom nag du dara du ko dal te amul benn natt ku mel noonu ëpp naa nekkal moo tax mu fase ko nekk noonu itam bokk na ci li wane sellalam li ma wax léegi mooy nekk na ci bopp armée bi jiite lépp ñu xëy suba delloo ko ci ka gën a suufee muy soldaaru simple te loolu wàññiwul dara ci pastéefam kooku moo doon Xaalid ibn Walid nga xam ne moom dara wax ne dem ci yoon jihaad ci yoonu yàlla ni mu daa neexee ci moom di wax ne bis yi muy jihaad du ko xam ne bis yi nga xam ne moom lañ ko gën a njëkk a may soxna sam gën a bëgg mu wéete moom nee na guddi googu du ko xam ne guddi gi nekk ci jihaad wax ne bi muy faatu dafa jooy ki ñoo Abu Zinaar moo ko net di wax ne Xaalid bi muy faatu dafa jëkk jooy yu metti ñu laaj ko waaw looy jooy mu ne man de dama xam ne téeméeri xeex fekke naa téeméeri guerre dem naa ci yoo xam ni yu metti lay doon sama yaram yi itam foo ci làmb jam-jamam jeesee ngi ci te faatuwuma ca xeex yooyee ak guerre yooyee ak jihaad yooyee nara faatu na teg sama lal bi comme ni ñëpp faatoo nii loolu daal moomu metti moom jàmbaar xam nga maanaam bokku dëgg nun ñi nga xam ne moom faatu ci guerre moom faatu suñu lal yi mënu ko dàqal wax dëgg yàlla Xaalid ibn Walid mi ngo kon kooku moo doon Xaalid ibn Walid bi mu faatoo bàyyiwu fi dara wenn fas la fi bàyyi ak jeesi jim daa rango ak ngóoram si ko daa topp moo tax Seydina Omar wax ne yal na ko yàlla yërëm ndax moom kat lañ jàppoon ne am na ko ci alal nekk te yoroo mu doon koo xam ne jullit ñëpp ko sopp ba fi mu ne nii ñu bari gis nga borom Daaru Muxti mi nga xam ne daa bëgg njàmbaar mu tudde ko kenn ci njabootam muy Sëñ Xaalid Mbakke mi borom Daaru Muxti doon njàmbaar ku bëgg njàmbaar Seydina Omar gis nga noonu la ko bëggee wax nañ ne tudde na ko lu ëpp kenn ci njabootam am na ñu wax ñaar am ñu wax sax ñett waaye yaakaar naa benn lañ ci xam laa ci xam boobu moom kon kooku moo doon Xaalid mel na ne maa ngi guddal te waxtaan xëy na amoon naa ci yéen bu baax a baax a baax yal na yàlla taas ci barkeem yal na yàlla taas ci barkeem
mu doon koo xam ni itam bari na lu mu nekk de ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Xaalid ndax Buxaari ak Muslim nekk nañ ko fukki xadis ak juróom-ñett waaye gis nga loolu rek lañ ko def leen ci xadis moom yooyu mbiru xam-xam yooyu dëgg la ku ko fonkoon na waaye du woon mbiram moom mbiram moo doon fa mu gënoon a féete mooy wàllu njàmbaaru xeex ak jihaad ak jëf moo doon mbiram parce que ak xidma Ibnu Asakir it nettali na ko ay mbir yu bari lu mat fanweeri nettali ak juróom-ñaar mu fekkee xare yu baree bari comme ni ma ko waxee Uhud ak Gaswatul Xandaq Hudaybiya ak Muuta moom la wax léegi ne Seydina Muhammad boobu demu ci woon mi ngi Madina waaye la xew ca xare ba da leen ko doon wax fi ñu toog ñoom waa Madina dafa léegi ne leen Zayd de daanu na waaye Jaafar moo jël raayo bi ne sut moo leen Jaafar daanu na Ibnu Rawaxata moo jël raaya wa ne sut moo leen raaya ba kat jësi yàlla ji gën na ko muy Xaalid ibn Walid te yàlla dina ubbee ci loxoom mooy yàlla dina ko defal ndànk te na mu ko waxoon rek ndax ba mu leen di yabit loolu leen waxoon te leen wax ne bu ngeen demee bu Zayd daanoo ne Jaafar jël raaya bi jiite armée bi bu Jaafar daanoo Ibnu Rawaxata jël noonu leen ko waxoon ñoom ñëpp nag booba ba ñuy dem ci lañ xam ne ñoom ñëppay faatu ndax ñoom dem neen bu kii faatoo nekkee jël ñoo xam ne kon moom dañuy faatu moom dañuy dem ne saxaaba yi yëpp booba ngeen fay seen i bor yéen yéen dem ne bu kii faatoo ne kii jël boo kee faatoo kii jël ok mooy yéen ñëpp da ngeen dem mi nga kon loolu mooy gàttalu waxtaan bi amoon naa ci yéen loolu maa ngi dégg lu baax ci ñàkk gi mag wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh